بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla mi yërëm mboole mi jaamam di jagleel ñaka gëm yërmaande yowmal qiyaama لا أقسم بهذا البلد déedéet maa ngi giñ ci dëkk bile وأنت حل بهذا البلد te yow de nekk nga ku ñuy daganal ci dëkk bi muy Makka ووالد وما ولد sunu boroom mi ngi giñ ci baay ak lépp lu mu jur لقد خلقنا الإنسان في كبد ñun yàlla day ñoo bind doomu aadama mu nar a dund ci coono أيحسب أن لن يقدر عليه أحد àndax moom daa foog ne kenn amul kàttan ci moom kenn ku mën a doon يقول أهلكت مالا لبدا ba moom mu naan man day alak naa alal joo xam ne ju takku la أيحسب أن لم يره أحد amoon ndax moom daa foog ne gisee su ko kenn ku mën a doon ألم نجعل له عينين amoon ndax ñun defoo lu ñu ñeel ko ñaari bët ولسانا وشفتين defal ko làmmiñ defal ko ñaari tuñ وهديناه النجدين daa di koy jubal tegal ko ñaari yoon فلاقتحم العقبة waaye moom day soobuwul ca yoon wu jafe wa وما أدراك ما العقبة ama yow lu lay xamal lan mooy yoon wu jafe wa فك رقبة mooy nga daal di goreel ab jaam أو إطعام في يوم ذي مسغبة wala nga leel ci bis boo xam ne bisu xiif la يتيما ذا مقربة jirim boo xam ne sa jege ñaale la أو مسكينا ذا متربة wala miskin bu ñàkk ba taqoo ak suuf ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة gannaaw ba mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo gëm di dénkante muñ waaye di dénkante yërmande seen biir أولئك أصحاب الميمنة ñu mel nii day ñooy ñooñu ña nga xam ne ñooy féete ndeyjoor yowmal qiyaama والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة ña nga xam ne nag dañoo weddi suñuy aaya ñoom ñooy ñooñu ñuy féete càmmooñ yowmal qiyaama عليهم نار مؤصدة dana nekk ci seen kaw safara boo xam ne dana tëju ci seen kaw